سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله بقى يدي ختنغنا لا باي فات جنندم لا سند بارو قرص بابا كنغي باكوتنا اسر بمن لا باي دبلم يلا بورم جامي مغنان سيدنا محمد gis nga gañi di baku bula nexé dal and ak ñom bula nexé teudal na raw lima leer ba leer ma moy kenn ci ñom du daw baraw la sen lim ba won ci ay yonem ku raw ci ñom du tuné mbeur la téméré jumé ñaar fukk ak ñent jumé ci ay yonem la ñetti téméré yu tek fukk ak ñett ño raw yonem ci biir la yalla jël ñaar fukk ak juroom muhammadul amin ci biir la delu jël ñent ak lamin juroom ñi ñoy ñegan fa yalla jabar xol muhtar nan ko habibi ciowli ciowli yow la gis nga kalimullah di yent yalla musa ak khalilullah di yent yalla ibrahima limu bax bax karaw habib la moy sayyidina muhammad motax bu ngi la ne diw mo fi gën amul morom kuñ ko fi waxal ku dul sunu yonent day la ko yu wer tal kaya jaar ca ben ta taqalul guru aisha rek la ñol makka waju fi naw sa tay yo xam ci kul du te mu tim la le gën du moy nga jema doon ku ndama ndax mu tim la yir la kuy war liggey yeb xass sayyidina muhammad na do liggey ba gas kanam la rabba ca madina bu non manon di fay sa tur wi kon charlie hebdo de mo xam la sa tur wi waju muy sonal yenen jojo wa ay dina de bu ñaw no palla te de gare ka te mu dem jeena ma bu gel mu tar la kuy war de khas rasulullah kuy war di ngani rasulullah kuy karikatir rasulullah kuy sabote rasulullah ko ka yambar mu dem baxul ba jeex la sa mucc dun bi ay nakar dinañ sa to sa xol ba ray la ku gaddu pelam di suuy geej waaju ko seen yaram ko dof la su yalla bindé nga jël bi raf day raf sa tu robi ndoy la kana jang lo wara fakna la ka zikra ka li alquran la koy bañ ne ki existé wul di dem ba bay mel garat la waya la xar wa ndax dere ka for rekol tu sa lu ma de bay la waya kuy do ba yak yu xu joy bay na nga do dor lu dor wul la sayyidina muhammad non ya ci jamono ray nan ga leen jël sa bari ma di ko tour mustafa lu ñaaw la wa taif ñu jël sen dof ya ci xat mu do ko xat ya mbaw lu ñaaw la sayyidina muhammad gas na mu xoot ngir bëgg ko sër xel mu dee mu mu ni yàlla sukkuna raam di ñaan nga baal lii ma may def ne man sa ndaw la ku am ku mel ni ki jëlal sa dund jox ko yàlla fay la moo tax sama cëri jëliil saxal ci man na yàlla def ci ñoom ñu gëm la ba waaju xool ci man nga baax di sax ci mbaax ba dee ca loola man suma lay way rasulullah day mel ni ñam wu dàq lem la mbaa mu mel sax ni doomi taaw bu yaay de say juróomi at la gis nga tafel ga muy jox yoo ja doom yonen am naa ci yow gu romb loola ku sopp sayiduna mohammad fi dasul mbaa nga sal xale bal màggal yonen kiima leen di wayal bam du gënee du tay waaye ban ko gëmee du tay arab ca madina wuute naag ñun ca yow ma ala subi rabbikum wuute naag ñun ci bi ay jëmm amee wuute naag ñun ca na mu juddoo wuute naag ñun ca na mu màggee wuute naag ñun ca ay jaar jaar wuute naag ñun na mu faatoo wuute naag ñun neen ko dencee ëllëg yow ma xiyaam yon neen dafay wuute ñun na muy dencee kenn du sayyidina muhammad rasulullah fi pasu leen maa ngeen sar xol la ca kaw par màggal bàyyi fatimatu zahra kii ma leen di wayal keroog juddoom dafa gën a dunia di màgg màggin wu jaaxal màkka di dox doxin wu jaaxal màkka moom la wa màkka dagaloon tuddee ko al amin gis nga al amin mooy kinu wóolu ki bu la neexee ngari mooy ki jug ki di gor soo xam ni du sennal secret te du yàq ndénkaane kooku mooy sayyidina muhammad rasulullah magi màkka dagaloo ñëw kër yaayam nuyonteeg yaayam ne ko aninta sa doom jii nga nu andin
ñum day mag di ñu jaaxal yow mi ko jur ndax yaangi fay set lombe yaay amina len dom ji dafa juddu jaaxal len waye man mi ndayam bamu juddogul la do di ma jaaxal ñu ne ko lolu moy lan mu ne dom ji ñen jaakaalo ci domi abdullahi bamu am ñaari weer ci sama biir la bayam jëna dunya waye biir bi mu nekk ak man amuna ko ba ni ma ko imbe yeguma bopp yu metti xelmi ma statey ma suma dox di jafte lima gëna yëm mooy sayyidina muhammad biirub lima nekk ak moom sama biir bi masula jog na mu tollu rek la tollu ba kërat sayyidina muhammad di gëna dunya def leen ni ñu magalir ci yàlla muhammad magi ma kanaan ko bopp mettiwul jaftewuloo biir jogul noo def yow ba xam ni dara ngi ci yow yaay amina leen bi may xam ni ëmb naa doom dama génn sama kër di doxantuy dem dem ba ca digg mandeen ma dëkk baat bu ma joor ne ma doomi wax biñ taxawal ma ni teg xool sama kanam sama gannaaw sama ndey joor sama càmmoñ gisuma kenn kuy war a wax ak man ñenati jànge dikkal na ma ma ni bërëb nara daw bat ba delu ne ma aminatu taxawal te nga ànd ak dal gëmmal say bët waaye soo jenee na nga xool boo xoolee loo jàkka bul daw àndal ak sa sit te nga ànd ak dal yaay aminena nena ba gëmm naa ba yàgg mu mel ni damay jenee jëmm ju taxaw ci sama kanam nee na ba ma xippee kama jàkkaar lool nit la waaye boo koy xool ci nit ñi da ko gis ci ñoom ñu ne ko nu mu mel mu ne moo suuf nit ñi taxawaay war naa tolloog fanweeri meter ca kaw moo gën a yaatu nit ñi war naa tolloog ñetti meter ci yaatuwaay nee na ma ni bërëb na la daw jëmm jeme ma amin ta bul daw man ni nga jàkkaar lool man may sanal aadama man la yàlla njëkk a sàkk ci kaw suuf ci diggante ndox ak ban waaye bu ma yàlla amalee miñ ma amalee ci barke lii bi nga ëmb te yëguloo ko sa doom gi saw si cëppeeloo ci àddina dana fekk yàlla nome ko mooy dori xaatimu nabiina wa imaamul mursalina yaay ami bégal yaay ami kontaanal yow yaay gi ëmb ci gën ci jaam ñi sa doom gi mooy mohammad rasulullahi def leen ni ñu màggal yon ci yàlla mohammad nee na keroog lañ ma annoncé ni ma ëmb nga doom diirub li ma nekk ak doom bi ba ni ma ko imbee sama biir bi masula jóg sama biir bi masta yëngu sama bopp bi masta metti sama xel masta teey masuma dox ba jafte sayyidina muhammad a doy waar xoolal malaaka ya bàyyiwunu yaay aminta yenent ya bàyyiwunu yaay aminta ñu ngay ñëw di ko ndokkeel ñu ngay ñëw di ko ziyaar ñu ngay ñëw di delluwaat ba ca juróom-ñeenteelu weeram ay njëndëg yu baax li yonent bi rek ko am juróom-ñeenteelu weeram yéen bi yàlla Isa doomi Mariama mujjee ñëw moom dafa ñëw ne ko naam aminta dëggal kontaanal soxna amina ko Isa bala ngaa jàll ana la moo waral say morom ñëw jaar ci sama tour yow nga ñëw ne ma maam aminta mu ne ko bi may départ di ñëw xamal nañu ma ni ëmb nga doom ca muy dëgg dina am jegeen si na waaye xamal nañu ma ni sa doom ji ëllëg yow mal xiyaam sama yaay soxna Mariama soxnaam lay doon ca aljana moo tax ma ñëw ne la maam booy dëggal maam booy kontaanal yow yaay kemb ki gën ci jaam ñi sa doom ji mooy mohammad rasulullah yaay amina na ba Isa demee gisatuma kenn ba benn dimanche ma génnaat sama kër di doxoon tuy dem ba nar a génn buntu kër ga dégg bat bu ne ma yaay booy matan xam luy dem mu delu na yaay booy matan xam luy dem mu delu na yaay booy matan xam luy dem yaay aminena keroog laay dooga yëg métti keroog la sama biir bi di dooga jam jam na ba attanatuma ko may toog ba toog ca suuf sa nee na ma ni ñokke dal di jóg taxaw métit way dal di dal ba yëgatuma daa bat ba delu na ma yaay booy nag ma jéggal doom gi nga ëmb mooy wax ak yow waaye waxul ak yow ngir joommal la waxul ak yow ngir jaaxal la yaay ëmbuloo jinne yaay ëmbuloo rab ëmbu loolu lay war yaay booy na nga xam ni li tax ma woola nga tànkam lu ma moo tax ma futu ci sa biir ba biir bi jam waaye nag ma jéggal ca loola
Muhammadur Rasulullah.